ziar ak kàddu yu ñaan yu bàyyi ko ci kilifa gii ñu àndal jëm ci suñu kilifa gu baax gii ñu fekk dana ko yëkkatil boppam waaye kàddu yooyu yëpp mooy kàddu yu ziar ak kàddu yu ñaan yàlla sunu borom subhaanahu wa taala mu yàggal la fi lool Mbakke tamand ak wér ba mboolem yéene yi ci liggéeyal sa maam ju baax ji Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul nu yéene ji toll noo ngi ñaan suñu borom defal la ci kàttan gu ko raw ki lay nuyu nag yàgg na laa nuyu ci barab bii yàlla na gën a yàgg Mbakke te lépp ñu daje ca ngërëmul sëriñ bi muy sa doom di sa taalibe di sa xarit waaye di sa soppe muy monsieur le premier ministre monsieur Ousmane Sonko njiitul gouvernement bi ànd ak mboolem ñi nga xam ni jàpp naa ni seen taxawaay ci màggal gii ñëpp ràññee nañu ko ñëw teew fii sa kanam tey bi mu dugg see ci dëkk bi nag gën naa teel lii waaye dafa nekkoon ci loo xam ni nekkal la ca xam nañ fuuf ni moo la gënal ñëw toog fii ci sa wet muy lépp luy jagal ci zahir bis bii nuy séentu muy bisub Serigne Touba Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul muy bis ba mu génnee gaaw ni tey Mbacké Bari Jolof 1895 le 10 août ba ñu jubee màggal gi ak léegi gouvernement bi mu jiite daf leen a jox ndigal ni képp koo xam ni am nga wala nga man tey déglu sama ndigal tama jiite la loo am na nga ko jëme Touba miinees na ko lool ki nga xam ni xam-xam da koo ñor lool waaye njàngalem Serigne Touba ñor ko jamono gënoon na fee yëngu mu ni réew mépp buñ delloo ci njàngalem Serigne Touba gone dana xam nu muy wagee mag dana xam nu muy yërëme ndaw kooku nag tey moo tàbbi ci wetu xaritam sëriñam a Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké di ñaan suñu borom yàggal la fi lool tamand ak wér ñu maase déglu mu sunis nee na ginnaaw ba mu sante yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne di yëkkati suñu nuyoo suñu ngërëm suñu cant ak feddali suñu taalibe jëmale ko ci jëmm ju tedd ji nga xam ni sëriñ la ci ñun baay la ci ñun xarit la ci ñun muy a Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké moom mi fi jëmmal Cheikhuna Ahmadul Khadim nee na di la ziyaar ci li njëkk mooy ci turu président de la république monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye nga xam ni bu sooba yàlla ci fan yu néew rek dana ñëwal boppam ci ziyaar bu muy def ci cadre màggal gi nee di jël nag nuyoo boppam ak mboolem seen gouvernement bi mu jiite rawatina ñii nga xam ne tey ñoo bokk ci délégation bi teg ko ci sa loxo yu tedd yii nga jàllaleel nu ko Mbacké ci mboolem seen njabootuk Cheikh Ahmadul Khadim ak mboolem seen taalibe yi ak mboolem seen jullit yi nee na di am mbégte nag teewaat fii ndax bërëb bii ni ñu ko waxee dañu ko xamoon démb tey doog a ñëw te niñ fi doon duggee démb noonu la ñu fiy duggee tey dara soppi ko wu ci loolu nag am na lu mu firndeel ni relation bi ñu am ak kër gi du relation boo xam ni fonction bi ñuy occupé moo koy déterminer waaye relation la boo xam ni dafa lalu ci cofeel dafa lalu ci yéene dafa lalu ci yërmande te loolu lu rëy la ci moom ñëw bi nag yéene ji li ko laloon mooy jóg ñëw ziar si la yow mi Mbacké ba démb wala barki démb
bi ñuy nas dañ ñu woon bu ñëwee dañuy ñëw ziyaar si xaw a am tuuti temps bu ñu mën a ñëw toog ak yow waxtaan ak yow doonte xam nañu ni jamono ji xat na lool ndax weer wu tedd wii ñu dugg ak bés bu màgg bii ñuy dëgmal waaye bi ñu toogee ba waxtaan ak délégation bi mu am ay programme yu ñu ci dugal ñu jàpp ni programme yu ama am solo la te di ay yitte yu kawe lool ci yow te saa yoo génnee wax rek ne foo jaar sëriñ bi dana wax ci yitte yi nga xam ne mooy yitteem yi ko ñor bokk na ci ndox mi moo xam ndox mi ñuy naan wala ndoxu assainissement bi ak lu jëm ci wàllum njàngale mi te yooyu yëpp nag boo ko dajalee weesuwul luy defar nit weesuwul luy yombal nekkuk nit ci jëmmam ci yaramam ak ci xelam kon bu ñu duggee ci dëkk bii monsieur le ministre Cheikh Tidiane Dièye amoon lu mu fi war a inauguré tey gannaaw liggéey bi nga xam ni def na ko atum lëmm ci lu jëm ci wàllu assainissement ak lu jëm ci ndox mi ñuy naan mu woo ko ni ko sàkk woon na ci ñun ñu ñëw teewe ko dañ ci am nag cawarte lool ndax barke la rek bu ñuy fekke jël ci suñu wàll bi ñuy dugg ci dëkk bi monsieur le ministre Moustapha Guirassy sàkku ci moom it ñu teewe ndaje mi nga xam ni lu ama am solo la ci programme njàng boo xam ni moom it diiru at mi ngi ciy waxtaan ak sëriñ bi di ci diisoog moom di ci déglu ndigalam loolu dañ ciy sawar lool ndax barke la rek bu ñu yàlla boole ñu ñëw jël si suñu wàll kon ñu gën a dalal xelu sëriñ bi ni de Mbàkke lépp luy sa mébét te ñu xam ko bu baax nag ndax dëkk bii xam nañ ko bu baax xam nañ li yitte ji te xam nañu ni yow day Mbàkke suba ba guddi luy yombalal waa Touba seen nekkin rek moo la ñor lu leen di defar rawatina lu jëm ci wàllum njàng ak nu ñuy def ba war ma dëkk bi njàngalem sëriñ bi ñu fexe ba loolu bu ko kenn salfaañe ñuy dalal nag xel yi ni loolu de danan la ci fekk bu baax Mbàkke ba mat sëkk ndax it suñu yitte lañ ñun itam am ko ci Sénégal gépp rawatina fii nga xam ni mooy Touba nga xam ni gën saa gàtt bis bu ne lu mat million ak genn wàll ci doomu aadama dinañ fi yeewoo nga xam ni bis bu ne lu mat lim bu takku ci ay doomu aadama dinañ jóge faneen jub si dëkk bu sell bii ñëw ziyaare ñëw nemmeeku kon dëkk bu ni mel kuy defar Sénégal soo ko jiitalul waroo ko bàyyi ginnaaw mukk kon lépp lu yitte yi daal Mbàkke danañ ci ànd ak yéen bu sooba yàlla ba mat sëkk ni mu ko waxee léegi ci université ba lépp loo xam ne engagement bu état jëloon la ci lu ñu war a def ci wàllu yoon ya ca biir wala assainissement bi wala éclairage bi dinañu ko mottali ba mu mat sëkk Mbàkke bi soobe yàlla li ñu waxoon itam ci ndoxu Touba lu bokkul ak forage yi nga xam ni Cheikh Tidiane Dièye bënn na ko fi ba tey am na luñ ci ubbi waaye fii la ñëwoon laata muy ñëw président moo fi njëkk a ñëw
waxtaan ak sëriñ bi ni ko mbirum ndoxum Touba de ci sama mandat bi am naa yéene ñu régler ko définitivement te projet bi ma ci am fa ñuy jëlee ndox bay jëm Ndakaaru bay dem Thiès bay dem Mbuur muy fi ñuy wax Lac de Guiers ñu man faa jëlee ndox andi ci dëkk bu sell bii di Touba nee na mu dellu si fii ci ginnaawam feddali ko nee Mbàkke mu di la wax ni liggéey boobu day ñoo ngi ci monsieur le ministre Cheikh Tidiane Dièye mi ngi ci ak ay équipe am léegi mu dégg ay nit wax ni dañuy wax rek waaye ndox mi du jógee Lac de Guiers ñëw Touba waaye suñu yàlla mayee ñu dund ñaar ba ñetti at ndox mi dana yegg si fii ci Touba ci ndox mu neex mu sell bu mat li ñuy doyam ndox bu soobee yàlla la ci des lépp nag waxtaan na ko wax na ko léegi ca waxtaan wa ñun xam nañu réalité yi dëkk bi xam nañu lan mooy war may dëkk bi xam nañ li ko sanc ak lan mooy jubluwaay bi danañ ci ànd ak yéen ba mat bépp programme bu ñuy def Touba lu ngeen ci joxoñ loolu la bu soobee yàlla kon ñëwaat fii lu weesu ñëwul état waaye sunu ñëwu bopp nag ñun ñëwu mbégte la Mbàkke ñëwu ziyaar la dox tànku jullit la mooy fekk sa kilifa di suñu kilifa ñun ñépp ñëw nemmeeku ko waaye sàkku ñaan lam doon wax démb ba muy nekk ci opposition ne loolu lay wax rek tey bi mu nekkee ci pouvoir suñu kilifa yii ñun ñoo war a gën a farlu ci lépp luy gën a dëgëral seen warma moo tax duñ fi ñëw di wax waxu politique ndax njaboot gii lépp a ngi ci ku nekk am nga sañ-sañu far fa nga far ñoom ñu am suñuy kilifa dañoo dajale ñépp ci xeet ci waaso ci bokk ci parti bii wala parti bële bokk sax ci tarixa bii wala tarixa bële lépp ci njaboot gi la Mbàkke moo tax bu ñu fi ñëwee la ñuy sàkku mooy ñaan nag ci luy jëm ci réew mi yéene yi nu am ñépp xam nañu ko te bu soobee yàlla am nañu yaakaar ni fii ñu teg tànk yi jiital ci président Bassirou Diomaye Faye moom mii ak gouvernement bi mu jiite am nañu yaakaar ni li ñu war a jubbanti ci Sénégal ba teg ko ci yoon ba li ñuy gis faneen sénégalais yàgg ko namm ñu am ko fii ci réew mi ne moom de bokk na ci ñaam yaakaar ni bu soobee yàlla dina am waaye nag jullit ñaan la am te ñun ñëpp mën nañoo tàllal suñu loxo ñaan waaye am na nag ñun ci gën a yaakaar ndax yàqiin ji nu am ni ñooñu gën a jege sunu boroom te jëmm ju baax jii di Cheikh Mamadou Mountakha ci la bokk moo tax Mbàkke bu ñu ñëwee ba fii sëriñ bi Mbàkke danañu dellu nag tàllal suñu loxo sàkku ñaan pour réew mi yàlla yokk fi jàmm yokk fi jàmm yokk fi dal yàlla képp koo xam ni yàlla rek a xam li ne ci xol yi képp koo xam ni sa yéene sell na ci luy defar réew mi ak foo mën a fare yàlla yombalal la ko ndax réew mi bu baaxee ñépp lay baaxal mësoo gis réew mu baax ñu ni dafa baax pour ñi bon ci ñële dañuy ànd baaxal rek kon ñu ngi tàllal suñu loxo Mbàkke di sàkkuwaat ñaan sëriñ bi neen alhamdulilahi rabbil alamin
nee na Seydina Ousmane ñoo ngi gën a teewlu mu ne dégg nañ kàddu yu baax a baax fa tabaarakallaahu rafetlu lañ ko lool mu ne lépp jaar na ci yoon woo war a jaar lépp jaar na ci yoon woo war a jaar. lépp jaar na ci yoon woo war a jaar yoon woo mu war a jaar. yoon woo mu war a jaar am nañ ci mbégte lool. mu ne am nañ ci mbégte lool leer na nañ ñi. mu ne ndax kàddu yi leer na nañ ñi rafet na lool. te rafet na lool wér na itam. wér na itam suñu ko sedd na ci bu baax. mu ne suñu xol sedd na ci bu baax suñu yaakaar it dolli ko na ci. mu ne suñu yaakaar it dolliku na ci suñu xel gën mu ne suñu xelit na ci. gën na cee dal ñu ngi sant bu baax. mu ne ñi ngi sant bu baax a baax a baax a baax ci taxawaay bi dañoo wax ci ñaan rek te ñu ngi ñaan bu baax. mu ne li nga wax ci ñaan rek ñi ngi dinañ ñaan bu baax lii dafa ko dindi. suñu borom mi dafa ko dindi ñu ñaan ci barkeb sëriñ bi. ñi ngi ñaan ci barkeb sëriñ bi ñu dul moom. mi nga xam ne amuñ lu dul moom diggante ak moom. suñu digganteeg moom gàttal leen nag tawfeex seen liggéey. mu ne yàlla gàttandu leen ak tawfeex ci seen liggéey liggéey bi rëy na lool. mu ne liggéey bi rëy na lool jóg bëgg fas yéene defarum réew. mu ne ku jóg ngir fas yéene defar am réew liggéey bu rëy la. mu ne loolu liggéey bu rëy la yéen bu diis. mu ne yéen bu diis la yàlla suñu borom lu mu yombal bu ñu waaye yàlla suñu borom lu mu yombal mu yomb ñaan. ñoo ngi ñaan gàttal leen ak tawfeex. mu gàttandu leen ak tawféex ba li ngeen bëgg a liggéey lépp ba lépp lu ngeen bëgg a liggéey mu yomb leen mu lool. yomb leen lool ngeen mën ko lool. ngeen mën ko lool defe ko ni ngeen ko yéene. ngeen defe ko ni ngeen ko yéene ñëpp bokk. ñëpp bokk ko ñëpp bëgg koo jariñoo bokk ko jariñoo bokk ko jariñoo mu ne suñu xol sedd na baax jéego yi ak jotaay. mu ne ci wax dëgg yàlla ci jéego yi ak jataay bi li nga wax jot a dolli dara. mu ne li kàddu yi nga wax jarta dolli dara lépp leer. mu ne lépp leer na am kon li ñu ciy dolli rek. mu ne kon liñ ci dolli rek moo di bëggu Sëriñ Tuubaa ci moo di bëgguk Sëriñ Tubaa ci dëkk bi moom lépp mu ne lépp borom rek ci boromam rek la jëm musta tal dara. moom sëriñ bi mëstatal dara loolu borom. lu dul boromam ak yonent bi kon li jiitu ci nit kon li jiitu ci nit mooy xam-xam. mooy xam-xam xam-xamu sëriñ bi yëpp mu ne xam-xamu sëriñ bi yëpp lépp ko dajale. mu ne lépp daf koo dajale téye ko bu dëgër. téye ko bu dëgër jëme ko ci borom. jëmee ko ci boromam loolu la ñu sàmm la ñu fi bàyyi. mu ne loolu nag la ñu fi bàyyil sàmm ko xam-xam bi jëkk. ñu sàmmal ko xam-xam bi njëkk bala ñoo sàmm bala ñu jiital dañ ci jiital sàmm xam-xam. mu ne bala ñoo sàmm dara dañ ciy jiital sàmm xam-xam bi sàmm xam-xam bi. sàmm xam-xam bi xam nañ lim bëggoon. mu ne sëriñ bi xam nañ li mu bëggoon te bàyyil la te bàyyil ñu ko fi kon loolu liggéey bi yaatu na. mu ne kon loolu liggéey bi yaatu na lool rëy na lool. rëy na lool parce que nañ ko koo sàmm. waaye nag fas yéene nañ ko koo sàmmal mooy sàmmal ko xam. mu ne la ca jiitu mooy sàmmal ko xam-xam bi li am solo rek. mu ne kon li ci am solo moo di lim ñu fi bàyyiloon. lim ñu fi bàyyiloon rek muy jàngale. mooy jàngale di xamle borom. mu ne weesuwul jàngale di xamle boromam rek ci wommat rek jàmm. di ci wommal rek jaam ñi ñëpp bëgg ñëpp dund seen borom. jublu seen borom sax jaamu sax dakk ci jaamu ko ko jéem a ko wax. te di ko jéem a xam waxtu wu nekk mu ne loolu moo tax xam-xam jiitu ci li ñu bëgg rek. mu ne kon li ñu bëgg rek lii nu war ci sàmmal ko xam. mu ne lii war ñu ci sàmmal ko xam-xam bi fii ci dëkk bi fii ci dëkk bi loolu am nañ yaakaar ci. mu ne loolu am nañ yaakaar ci yéen bu baax ne ñoo ko bokk noo koy andi. noo koy ànd it noonu noonu rek rek la la demee mooy jàngukaay yi. mu ne li nga xam ne mooy jàngukaay yi ci lii nga xam ne mooy dëkk bi di Touba ñu bëgg dara bañ fee jàng
mu ne dañoo bëgg dara rax fi njàngaleem sëriñ bi te loolu mu ne loolu warta jafe ndax réew mi yaatu na ñëpp a ngi jàng mu ne li wër Touba yaatu na jàngukaay yi bari nañ kon nañ warmaal sëñ Touba ñu warmaal sëñ Touba ci barab bii ba dees bi def lu mu bëggul loolu war nañu ñun ñëpp rawatina ñi nga xam ne yàlla moo def ci coobareem jiital leen ci jamono ji ci Sénégal mu ne loolu li ñu fi sëriñ bi bàyyil ñu bëgg ko di ko sàmm mu ne ñun yéen ñoo ko bokk ndax lépp lu cay njariñ ñoo koy bokk te njariñ li weesuwul ngërëmal yàlla rek ak barkeb sëriñ borom bu mu mën a def ci jaam ñi mën ko def ci barab yi kon Seydina Ousmane loolu rek la mu ne yaakaar naa ne yitte ji ñoo ko bokk daf koy wax nii mu gën a leer rek waaye xam na ne loolu moo nekk ci yow kon ñoo ngi lay sant la gërëm di gën a am yaakaar it mu ne ndax am nañ yaakaar ci yow mu ne nit boo amee yaakaar ci ne lu baax rek la bëgg mooy yéeneem mooy yitteem mooy jëfam mu ne ah kon loolu xel day dal te am nañ yaakaar ci yow ci loolu mu ne kon gannaaw bu ñu santee mi ngi leen di ñaanal bu baax ñoo ngi ñaan ci baaxub Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne amuñ lu dul moom soxlawu ñoo am lu dul moom kon mu doy ñu sëkk suñ digganteeg suñ borom ñoo ngi ñaan ci barkeem suñu borom gàttandu leen ak ndimbal ba lépp li leen tax a jóg li leen tax a jóg suñu borom yombal leen ko may leen wér ak kattan te bàyyi leen fi ba ngeen mën a àggale seen yéene jërë ngeen jëf